gati oto chambure la tumba gore la la kwanyare kote ni gati oto ana modulo do ade saram Modulo champion bangi xarañ lo bay ñi modulo modu xarañ lo bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi daje ñëpp ku ci ne sa tur ak sa sant di ci jiitoo suñu kilifa yi ñoo ngi nuyu suñu père Papa Birahim ak mang bi fi jógee les anciens gloires di nuyu journalistes yi d'abord di nuyu autorités yëpp yi fi teew di ci jiital suñu père Ba du baw Papa Sow rek baw Sénégal yëpp la mën naa ko bañ a yamale Parcelles rek parce que lépp lu waay di yëngu loxo moo ngi ci muy papa ci Papa Sow ak père Aliou Sow di papa Papa Sow vraiment am nañ contentement trop ñëw teew fii ànd ak Papa Sow ci bisam bu rëy bii papa lii jomb ko parce que yàlla xolam rek la koy fay nit ku baax la du tànkam lu kenn xam nga ku wootee lu mu ndaw ndaw moo ngi fa ba tax na moom kese du wet mu ko du mës a wet fu mu nekk ak lu mu dugg loxo waa Parcelles ñëpp a ngi ci am na li nga xam ne mënuñu ko wax xam nañ ko maag moom suñu biir mais lii suñu yëf lay doon bu soobee yàlla dañ koy ñaanal incha allah yàlla may ko ndam d'abord ci combat mu jëm écurie bii nekk écurie yu gën a mag incha allah yi ñuy dégg ci Sénégal vraiment kontaan nañ xam nga di taal encore ñëpp loxo ñu ñëw jàppale ñu parce que Parcelles la moom la ñu am fépp fu waay nekk rek ñoo ngi lay tàllal loxo ngeen ñëw jàpp ci écurie Papa Sow bi parce que Papa comme ni ma wax rek du ñëpp la nit ko oyof la vraiment bu ko yàlla fayee xolam rek moom du sonn ba tax na yàlla na ko yàlla fay xolam ba mbébét yi ñu am ci écurie bi yàlla yóbbu ko fi sax fu kawe njort yi incha allah vraiment kontaan nañ ñi fi teew ñëpp bu ñu leen lim ku lim da ngay jum mais daal ñoo ngi ñëpp waaw muy journaliste yi muy ancien gloire yi muy mbër yi xam nga autorités yi ñëpp daal ñoo leen nuyu vraiment kontaan nañ di nuyu tamit suma père Birame ma àndal nii xam nga muy lépp ci man kontaan nañ vraiment wasalaam daal gati oto chambure la tumba gore la la